maa ngi tàmbali di tudd turu yàlla maa ngi dimbandikoo turu yàlla ci lépp lu may wax wala lépp lu may jëf maa ngi koy tàmbalee tudd turu yàlla di ca dimbandikoo yàlla arrahmaani yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal gu matale gi borom xéewal gu yaatu gi borom yërmande gi nga xam ne ci àdduna ñëpp la boole di xéewal muy arrahman muy faalaan arrahim mooy borom xéewal gu sew gi borom xéewal gi nga xam ne yowmal xiyaam ñi ko gëmoon daa ko topp rek lay xéewal ñi ko gëmoon daa ko topp dem nangul leen muy fail min arrahma mu ne wal layli maa ngi gën ci guddi gi ida yaxsha ndeem dana muur ida yaxsha ndeem dana muur guddi gi bu muuree kawnu bi muur àdduna bi yëpp ak lëndëmam suturaal lépp ci loolu la yàlla di gëj wal layli maa ngi gën ci guddi gi ida yaxsha ndeem dana muur àdduna bi wan nahaari maa ngi gën ci bëccëg bi ida tajalla ndeem dana wuññi ñëw jëlee fi lëndëmu guddi gi ak leer la matale fépp moom it kon yàlla gëj na ci guddi ndax guddi mooy waxtu wi nga xam ne bu jant sooyee day mel ni àdduna mooy bëgg a tukki ci misaal ñëpp di dellu seen biir kër ñëpp ku doon liggéey di wàcc ñëpp di noppalu tuuti ñëpp tëddi nelaw ba bët set mu mel ni dañoo dekkiwaat ñëpp jóg ñii xëy ñii génn ku ne dellu ci ab liggéeyam ci loolu la yàlla di gëñ muy wal layli maa ngi gën ci guddi gi ida yaxsha ndeem dana muur àdduna bi yëpp ak lëndëmam wan nahaari maa ngi gën ci bëccëg bi ida tajalla ndeem dana wuññi lëndëm gi matale ak leer ci àdduna bi yëpp wama ak la nga xam ne xalaqa bind na azzakara góor wal unsa ak jigéen yàlla ngi gëñ ba tey ci li nga xam ne moo bind te lépp lu mu bind dacaa def ñaar muy góor ak jigéen lam bindee góor ak jigéen mooy toq mànn yu am nañuy wax wama xalaqa azzakara yonent yàlla aadama wal unsa ak xawa ñoom ñaar ñi nga xam ne bindeef yëpp ci ñoom ñaar lañ cosaanoo ñooy maam yi ñëpp waaye pour mu gën a matale azzakara góor mutlaqan wal unsa ak jigéen jawaabu xasam bi mooy inna sa'yakum naka seeni jëf la shatta jëf yu tàqaliko la ku ne xam na ne nit ñi li ñuy jëf bokkuñ am na ñuy xëy di def lu baax ak mbon amuñ ca soxla waxuñ ca dara am ñu lab ci géeju mbon lu baax xalaatuñ ko amuñ ca soxla am na ñuy xëy di jëf-jëf ju bari ju rëy am ñuy jëf tuuti am ñuy sellal seen jëf lépp yàlla tax am ñoo xam ne seen jëf yëpp ngistal la nit ñi tax ñuy jëf kon inna sa'yakum naka seeni jëf daal la shatta aji tàqalikoo la am na ci yéen koo xam ne taqi ku ragal yàlla waaye am na ci yéen shaqi ku texeedi am ci yéen saalix ku baax am ci yéen taalix muy ku alku jëf yi dañoo tàqalikoo li ci topp nii wax nañ ne sababu wàcc gi mooy Bilal ibnu Rabah radiallahu anhu xam nga ab jaam la woon Umayya ibnu Xalaf moom ko Umayya da ko daan mbugal lu bari di ko mbugal yu metti bëgg koo weddloo bëgg koo génnee ci lislaam Màkka ak ni mu tàngee xeer yu tàngee daana ko bàyyi ba digg bëccëg naaj wu tàng jër mu weer ko ca naaj wa yépp ngir bëgg koo weddloo weer ko ca naaj wa jël doj wu rëy rëy teg ko ci kawam di ko wax weddil Muhammad naan ko laa tasaalu hakaza hatta tamuuta aw takfura bi Muhammadin feeg deewoo wala nga weddi Muhammad rek ci nii ngay dëkkee doo ko bàyyi Bilaal naan ahad dem ba mënut la wax ju mat naan ahad yàlla kenn la ahad yàlla kenn la bés Sayyidina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu romb ko ne Umayya xanaa doo ragal yàlla ci miskin bii ak coono yi nga koy teg ala tattaqillaha fi hadha al miskin Umayya ne ko yow Abu Bakar kii yow yaa koy yàq yow yaa gëm Muhammad di ko wooteel ba ngeen dugal ko ci seen diine jooju kon yow ci ñu ko yàq nga bokk boo ko mënee xeetli nga xeetli ko Abubakar ne ko ndax danga koy jaay ma ko Umayya jaay ko Sayyidina Abubakar jënd Bilaal daal di koy goreel ko ngir yàlla ci la aay yi wàcc moo tax li gën a wóor mooy aay yi ñuy bëgg a jàng mi ngi wàcc ci Sayyidina Abubakrin ak jëf jooju mu jëf
yàlla kontaan ci gërëm ko ci. kon gis nga Bilaal a ngi noonu bokk na ci ñi njëkk a dugg ci lislaam doonoon nit ku ñuul bokk ci saxaaba yi gën a màgg ci saxaaba yonent bi takkook yonent bi ba yonent bi génn àdduna doonoon ab noddu katam di ko noddal. wax nañ ne Bilaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal noddal bi yonent bi faatoo rek ci la bàyyi nangootu la noddu ndax bi yonent bi faatoo Seydina Abubakar toog xalifa dafa ñëw ne Abubakar déggoon naa yonent bi mu ne ngën ji jëf ju ab jullit di jëf mooy muy jihaad ak di fàndu ci yoonu yàlla kon damay dem Sham. Seydina Abubakar ne ko waaw Bilaal boo demee kan moo ñuy noddal Bilaal ne ko keroog ba nga may goreel bu fekkee danga maa goreloon ngir sa bopp man nga maa téye fii ma di la noddal waaye bu dee danga maa goreloon ngir yàlla bàyyi ma dem fu ma soob. Abubakar ne ko dama laa goreloon ngir yàlla demal fu la soob ci la dem Sham. nett nañ ne nekk na fa ab diir benn bés mu nelaw géyantu yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko waaw Bilaal lu tax bi ma faatoo ba léegi ñëwoo ziar ma mu yeewu mënatu la nelaw ci guddi gi takk ay bagaasam di ñëw Madinatul Munawwara yegg si waxtu fajar fekk julli di bëgg a jot nañ mu dajeek ñaari sët yonent bi muy Xasan ak Xuseynu ñu ne ko Bilaal ba yonent bi faatoo ba tey kenn déggul sax noddu kaay nga noddal ñu fajar tey waaye ba mu commencé noddu ba nit ñi dégg kàddu nga xam ne Bilaal la mu fàttali leen yonent bi dëkk bi yëpp di jooy moo waral noddu ga yeggul ba mu commencé ba àgg ci ashhadu anna Muhammad rasulullah yemuñ ci ay yoo waaye ñëpp dañoo daw génn ci mbedd yi góor ñaak jigéen ñi ñëpp di jooy mu yemale fa noddu ga gannaaw loolu benn yoon la noddaat booba Sayyidna Umar ibn Khattab mooy xalifa dem Sham fekk fa Bilaal ak lenn ci saxaaba ya julli jot mu ne Bilaal noddal ñu Bilaal di noddu Omar ak ni mu dëgëre woon waaye jooy yoo xam ne nañ kenn mësta gis mu jooy yu nu mel njëkk loola radiyallahu anhum ajmain. alquran ne fa amma man daal koo xam ne ata joxe na kuy joxe alalam ngir yàlla ku yàlla dénk alal xaq ja ko war mu di ko joxe ngir yàlla wattaqa mu ragal yàlla di matal xaqi alalam wa saddaqa kooku mooy Seydina Abubakar mu dëggal bil xusna ci aljanna mu gëm ne aljanna lu dëggu la wala kooku la wax ne fasanu yassiruhu danañ ko jàppandal lil yusra ñeel jëf ji sabab texe muy jëf yu baax yi kooku mooy Seydina Abubakar mooy ki nga xam ne ata joxe na alalam dépassé ko ngir sàkku jëm yàlla wattaqa ragal na yàlla ba lépp lu yàlla xaraamal rek sore na ko wa saddaqa dëggal na bil xusna am na ñu koy firee aljana gëm na ne aljana lu dëggu la lu mat sàkku la moo tax mu ko doon sàkku ngir yàlla waaye wa saddaqa mu dëggal bil xusna ci lislaam am na ñu ko firee doon kooku la yàlla wax ne fasanu yassiruhu danañ ko jàppandal lil yusra ñeel aljana bu fekkee bil xusna da nga ko firee lislaam fasanu yassiruhu lil yusra danañ ko jàppandal yoonu aljana loolu mooy Seydina Abubakar du ci Bilaal rek waaye alalam yëpp da ko joxoon lislaam siiw na lool benn bés yonent bi di waajal jihaad laaj ku ne lum am na indi Seydina Omar ne man daal Abubakar saa bu yonent bi laaj rek moo may man dana joxe lu ëpp lu ma joxe waaye tay moom maa koy gañe dem alalam yëpp mu dajale ko xaaj ko ci digg ba genn wàll gi mu ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abubakar ñëw indi alalam yëpp bawu fa dara bi mu ñëwee Seydina Omar yonent bi laaj ko yow noo def mu ne man sama alal dama ko xaaj ci digg bi genn wàll gi yëpp indi naa ko mu laaj Abubakar mu ne ko man lépp lu ma amoon rek indi naa ko bawuma fa dara yonent bi ne ko waaw sa waa kër nag nu ñuy def lu ñuy dundee mu ne ko bàyyi naa leen yàlla ak yonent bi Omar ne bés ni ki tey daal Abubakar dootuma xëccoo ak moom dootuma rawante moom xam naa ne du sama morom kon mooy koo xam ne ata wattaqa wa saddaqa bil xusna loolu bu sababee aay bi wàcc it yemul ci moom képp ku mel ni moom ku def lam defoon rek lii yàlla di dencal ko loolu la la dencal yow it alquran jamono ju nekk bu ñuy xam ne aay bi lii ko taxoon a wàcc ngir mën a xam bu baax a baax la muy wax waaye tekkiwul ne mbir ma ca loola la yem bu dee lu baax la wala safaan la day continuer ba faw ku mel noonu rek dugg ca biir wax ja wa amma man ndaal koo xam ne moom baqi la nay na koo xam ne am na alal ba noppi nay la ko war ci alalam muy azaka sax du ko def waxuma la ya ca topp muy saraxe ak dimbale nit ñi ngir yàlla wastaxna mu doyloo lam am ba soxluwul aljana soxluwul fayu yàlla
lu jëm ci ëllëg soxlawu ca dara lii mu yor rek doy na ko wa kadaba mu weddi bil xusna ci aljanna wala wa kadaba mu weddi bil xusna ci lislaam fasanu yassiruhu kooku daañ ko jàppandal lil xusra ñeel safara dañ ko jàppandal al usra mooy safaanu al yusra boo ne al yusra aljana al usra safara wala lil yusra ñeel jëf juy sabab texe lil usra ñeel jëf juy sabab texe di rek waaye ngir mu gën a leer wa amma man baqila képp koo xam ne daa nay alalam mu bañ caa génnee asaka te loolu bon la alquran nee na ñiy denc wurus ak xaalis walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirum bi azabin alim bégal leen bugal mu métti ndax wurus waa xaalis bi yépp takkaayul safara lay soppee ko yowmal qiyaama yàlla takkal leen ko bu dee alal juy dund ay gëléem ak nag asaka war ca borom génnewu ko bés bu faatoo bés bu ko yàlla dekkalee alal ji yëpp day nekk mbugal dal ci kawam di ko mbugal ba yàlla attey jaam ñi moom muy dem ca safara moo tax ma ne kon ku nay wastaxna mu doy loolam am ba soxluwul ab yool soxluwul aljana wa kadaba mu weddi bil xusna ci lislaam fasanu yassiruhu danañ ko jàppandal lil xusna ñeel safara danañ ko jàppandal safara wa maa yuxni te du jariñ anhu walis ko maaluhu alalam ida taradda ndeem barastiku na jamono yi mi daanu di dee alal ji lu muy bari du ko jariñ dara ku fi denc ay milliards yu baree bari it bu dee jotee rek day daal di dee milliards yi du ko fegal dee du ko jariñ dara wa maa yuxni anhu maaluhu ida taradda waaw aay bi it ba tey nay gi yàlla di wax nañ ne am na ñu ne dafa wàcc ci waajoo xam ne dafa amoon benn garabu tàndarma ci këram garab gi am bànqaas yu tiim kërug dëkkandoom waaye waaja doonoon ku nay lool bu yéegee ci tàndarma ga dagg sax am ca doom yu wadd ci kërug dëkkandoo ga mu gaaw wàcc dem for ko bala ko waa kër ga di jël léeg-léeg mu ñëw fekk xale ya for ca dara commencé koo lekk bu ñëwee jàpp leen dugal baaramam ci seen biir gémmiñ di ko génnee doon jëmm ju nay ba jéggi dayo mujj dëkkandoom boobu dem jàmbat ko boole ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne waaw baax na dem ba dajeeg borom tàndarma ga ne ko sa tàndarma ga ga bànqaase tiim kër diw laa bëgg nga jaay ma ko waa ji ne yonent yi man de am naa tàndarma yu bari yoo xam ne boo bëggee mën naa la koo jox maanaam yéen nga jaay ma ko aljana la ko wax maanaam nga jox ma sa tàndarma googa ma warlu la tàndarma ca biir aljana waa ji ne ko man am naa yeneen tàndarma yoo xam ne mën naa la caa jox waaye tàndarma gi moom dama koo bëgg lool fasul yéene joxe ko fekk am na benn waaye bu leen di dégg ba borom tàndarma ga ñëwee kooku doon leen dégg di ko bëgg lu baax dem ca borom tàndarma ga ne ko sa tàndarma gii ne sa kër tiim kër diw laa bëgg nga jaay ma ko waa ji ne ko li ma koy jaayee doo ko mën a jënd bu ne ko ah kay borom tàndarma ne léegi danga may jox yeneen ñeent fukki tàndarma ma jox la benn bi mu ne ko nangu naa loolu bi mu ko jëndee moom mi ko jënd nag ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tàndarma diw ga jënd naa ko jox naa la ko ngir yàlla yonent bi jël tàndarma ga may ko dëkkandoom boobu nga xam ne moom la tàndarma gi tiimoon ay doomam di ko lekk waa ji ñëw di dugal baaram seen biir gémmiñ kooku la alxuraan di tëkku di wax ne ku nay ba yegg foofa kooku rawat na ku toll ni yonent bi ne ko jox ma sa tàndarma gi ma war la tàndarma ci biir àjjana mu lànk kooku sa dëgg-dëgg gëmul yàlla wa kadaba weddina bil xusna ci lislaam fa sanu yassiruhu lil usra dañu ko jàppandal ak texee di muy safara wa maa yuxni te du jariñ anhu walis ko maaluhu alalam ida taradda ndeem barastiku na taradda mooy barastiku na daanu maanaam bu dee inna alayna naka war nañu ñun yàlla lal huda njub danañ leeral yoonu njub bi ba mu leer nañ ci nit ñi ku bëgg lu baax rek jaar ci waaye ku jaar ci safaan rek yaa tànn sànku yaa bëgg a bon yaa bëgg a réer waaye yoonu njub bi moom lu leer nañ la wa inna lana naka ñeel nañu ñun yàlla lal axirata aji mujjuje yowmal qiyaama wal ula ak aji njëkk ji muy àdduna lu waaye bëgg ci àdduna ak alaxira ci man yàlla nga koy sàkkoo looy sàkku àdduna wala alaxira di ko sàkkoo ci keneen ku dul yàlla juum nga wàcc nga yoon wa yaa ngay bokkaale ak yàlla ndax yàlla moom lépp lal axirata wal ula mu ne fa andartukum maa ngi leen di waar maa ngi leen di xupp naaran safara soo xam ne taladda ma ngay tàkk tatalazza ñu xasaf benn taaba ma ngay tàkk
safara soo xam ne laa yaslaaha du ko jaaroo du ca lakk illal ashqa lu dul ka gën a texeedi ku texeedi rek mooy dem safara ndax safara lu jafe la dem fa du lu yomb ndax bàkkaar lu mu rëy rëy ñu bindal la ko benn boo ko tubee ñu far waaw te boo defee benn bu baax ñu bindal la fukk la gën a néew kon ku sàggan dëgg-dëgg ba fa sàggan yem kooku rek mooy dem safara moo tax mu ne kenn du lakk ci safara illal ashqa lu dul ko gën a texee di kooku mooy dugg safara te bu fa duggee dootu fa génn mu firil boppam al ashqa mooy kan mu ne alladi mooy koo xam ne kadaba weddina yonentu yàlla yi wa tawalla mu dëddu na ak gëm yàlla wan ko gannaaw waaye safara wasayu jannabuha xalsat nañ koo teetal al atqa aji ragal yàlla ku ragal yàlla ku ne di wattandiku yuñ tere yi wattandiku bokkaare wattandiku bàkkaar yi kooku set na wecc ci safara alladi muy koo xam ne yuti day joxe maalahu alalam te ba mu koy joxe jubluwul ku ko tagg yeta zakka day sàkkoo sell da koo def rek ngir yàlla ñamuy jox séentuwul ci ñoom genn ak fay defu luñ ko woon dara it loo xam ne moo tax mu leen di jox waaye day joxe ngir yàlla rek wa maa li ahadin déddi ñel kenn indahu fa moom min ni'matin xéewal goo xam ne tujza def na fay ko ko wa maa li ahadin déddi ñel kenn indahu fa moom min ni'matin ak xéewal tujza goo xam ne def na ko fay day dépassé rek ngir yàlla waaw aay bi ba tey moom la mu fassiroon yi wax ne mi ngi wàcc ci Seydina Abubakar ci goreel googa mu goreloon Bilaal ngir yàlla moo tax mu ne illa ibtigaa wajhi rabbihi lu dul sàkku defu ko lu dul rek ngir sàkku jëmmi boroomam alaxla borom bi gën a kawe te bu fay jotee dana xam ne yàlla rek mën a fay wala saw fayar daa xalsat naa gërëm lum joxe ci alalam lum jëfal yàlla lum rëy rëy yàlla dana ko fay ba mu rus xam ne yàlla rek mën a fay wala saw fayar daa xalsat naa gërëm yàlla dana ko jox ba mu doyal sadaqallahu alazim